maa leen di ziar xibaar bu bees tàq bu xew biir Sénégal code de la route yoonu dawal Kairé 220 la man moo xam ne lu dul transport ñoruma waaw monsieur El Malick Ndiaye maa ngi lay ziar borom Jolof massa coona waaye nag wuy ma doomi réew mi de ñëw na moo ngi nii de Mamor Diaspora gis nga ko nii Mamor Diaspora livre bii maanaam tëxëñ na si code de la route lépp ndax accident yi wàññeeku si dëkk bi donc tali yi xat na chauffeur Sénégal nag toir fakàlla mën nan dawal waaye nag am na si ñoo xamante ni code de la route bi maanaam faa ñu jàngiwaat ko Mamor accident yi dañoo bari si dëkk bi yàlla def ngay chauffeuru camion fële sa dëkk ba naan Italie màggalu Sëñ Tuubaa gi nag moo la indi ndax chaque année nga màggal si waaw chaque année nga man ban xamante ba maag yow ban xamante ba tey chaque année nga màggal si yàlla def ren tombeeg nga ñëw indaale livre bi nga xamante ni tubaab yi dañ koo waxtaane ba toir fakàlla macha allah nga indil ko waa réew mi indil ko doomi réew mi waaye indil ko état bu Sénégal parce que Sénégal looy def lu ne état moo say jiitu te gis nga maanaam boo bëggee dégg-dégg code de la route bu Sénégal am na ñu si bari ñi ngi yor oto di dawal xamuñu code de la route ndax dañoo jënd ay permis am na ñu bari dañoo am complexe lire français mënuñu ko yàlla def nga traduire ko en wolof lan ngay wax sénégalais yi. ah sama waa ji ndeysaan da ngaa baax rek. wax nag da nga koo mënut waaw ab chauffeur camion day mën a wax. waxal rek. am yéene rek comme ni nga ko waxee rek. am yéene jëriñ askan wi jëriñ suñu réew. moo tax ñu xaatim ko. def ko ci làkk yi nga xam ne am nañ yaakaar ni. képp kuy doomu réew mi di nga ko mën a yër maanaam boo ko liiree. di nga ko xam. ci làkk wi. waaw ñu wax la ko ci olof. di nga ko gën a comprendre que ñu wax la ko ci français. loolu war ñu xaatim ko. dëkkañ ci lépp loo xam ni dana ko soxla ci code de la route. ci def permis camion ak permis bus yeeg yëpp. xam nañ ko ci biir. am yéene rek état bi jël ci jëriñu ci incha allah. Mamor ñun dañoo gis temps yi accident yi dañoo sonal si turo ci dëkk bi. waaw moom bëri na accident yi bari na mënoo dégg semaine te déggoo 6 morts 11 morts 4 morts 5 morts nan lan mën a def maanaam ba mucc si accident yi. waaw lu ci bëri na daanaka sax tënkaal nañ ko ci téere bi. xoolee xëy na sax premier secours moom bokk na loo xam ne man damay insister sax ñu bëri. dañ ko dul sëfoor sax dakaa war a xam. rawatina ak màggal gi ñu jëm si. képp ku yam ci accident rek nga mën a xool dañuy ñaan sax accident bu mu am. waaye nag maa dem si bu amee. nit ki nga xam ne moo ci njëkk a jot mu xam nan lay aider ki nga xam ne moo nekk ci accident bi. maanaam képp koo xam ni maanaam yàlla bu mu am sax mais bu accident amoon nga yam si. nga xool nooy walloo ki nga xam ni. moo nekk si jafe-jafe yi maanaam moo nekk ci accident bi. taxañ nga ko si livre bi. waaw taxañ nañ ko ci livre bi. macha allah surtout yi daanaka. loolu lay jàngale. ok boo fekkee accident yi nga war a aider. waaw position yi fekkee damm na nooy xamee damm naag. looy fexee ba damm-damm bi du gën a grave. waaw ak fekkee mi ngi nooyeem nooyiwul daal noo koy xamee loolu la ñuy wax premier secours ci code de la route. dana li nga xam nag nga wax mooy ci wàllum accident yi moom. wax chauffeur daw ndànk rek. dëkk Sëñ Fall waxee rek. daw ndànk dal ndànk. loolu moom moo ci ëpp solo ba pare respecté limite de vitesse yi ak li ci aju. tali Sénégal yi dañoo xat de tali 1960 yi ñoo fi ne ba tey. waaw ñu nga woo état bi mu yaatal ko. waaw kay tamit bokk na ci li nga xam ni. day waral accident tali. Mamadou est-ce que xam nga bu ma la waxee leen chauffeur Sénégal. kenn dàq ko dawal. wér na loolu moom dama koy. mais tali 1900 xam nga si dara sax bu baax. mais tali yi. luñ ko war a yaatal la. accident moom Kairé ñett rek moo ko mën a composé. li ci jiitu mooy tali bi. oto bi ak dawalkat bi. ñett yi amul leneen lu koy waral. loolu moom. xam naa ni yow yaa ma gën a. déedéet yow yaa ma ko kese kay waral. yaay sama patron nag. yaay sama patron yow miy jógee réew ba réew. buñ nee tali bi yéen code. tali bi mooy état wu tali bi. am na ay pax. wala xat na comme ni nga ko waxee. wala am na yeneen jafe-jafe lu ci mel ne mëri tax. wala huile taxu ceeg yeneen yi nga xam ne daal. jafe-jafe la ci biir tali. te waru koo mel. buñ nee oto bi nag. ay frein wam ay pneu xëy na moteur sax très rare waaye oto tey jii bu paanee nekk ci kaw ki dawal bu ko yeexee gis rek day indi accident. wala tamit nit ki nga xam ne mooy ki dawal li ci ëpp solo yaakaar naa ci moom lay aju. état wam ba xam ànd naag sagom bi muy dawal. nekkul di jëfandikoo téléphone am ba xelam nekkul ci li muy dawal. wala tamit muy nekk ci yeneen li nga xam daal xelam ci boppam nga xam ne mooy nit ki. nekkul ci li muy dawal. yooyu bu composé wul rek. accident daanaka mën na fa bañ a ayca gars yi première vidéo la mais képp koo xamante ni daal sénégalais nga di yeewu si réew mi livre bi pour l'instant disponible na fii si Sénégal képp ku ko bëgg maanaam boo ma wooyee wala nga woo dinañ leen defal affiche numéro téléphone yi voilà mais fi nga ñëwee daal Mamor xéewal la yàllaa la indi moom
wallaay azim a waxtu doomi réew mi nga te président Ousmane Sonko lii la bëgg maanaam ku gëm réew mi ku gëm boppam te da ngaa gëm sa bopp bu la neexoon nga ni Italie laa ne safaru camion laa fa sama yoon nekku si Sénégal mais dangaa xool li nga xamante sa doomi réew soxla na ko nga def ko lii de barke alxuraan tay bu ko président Ousmane Sonko fanaanoo woon xolam dana sedd guy te moom mooy ki lay njëkk a recevoir parce que li nga def dafa yomb lii Afrique ba mu des ba mu daj yow rek yaa ko fi def lii Afrique ba mu daj yow képp yaa ko fi def jërëjëf nag nii nga mën a mel nag taalib sëñ Tuubaa nga màggal gi nag la ñëw màggalu sëñ Bamba gi nag la ñëw indaale livre yaa ngi fi kër sëñ Assane Mbacke la ñëw nii siyaare si ko tuwaar fa kàlla macha allah waa kay jërëjëf